alxuraan mi dañuy xasida yi ñëpp alxuraan ji loo mën na ko def dafa woo di Rasulullah mu nga xam ne moom ñu doon liggéeyal ndax ji loo xam ne dañ koy defal addiya ku ne nekk woon ci njàngum alxuraan ñoom ñu waxoon daaw ci sama yelwaanu bopp mooy lu waaye mën a seex ci ay ñaan na ma ko def ci ginnaaw bu ñu joxee addiya yi addiya Rasulullah joxal ko sëñ Tuubaa jox sëñ Tuubaa addiya sëñ Tuubaa sama yelwaanu bopp maa ngi koy fàttali boobaa lu waaye mën a ñaan la ma ko ñaanal ci xëy nit ci ak jëriñoo yokk ak yàgg fi maa ngi sant bu baax a baax tey fàttali bis boobu te ñaan yàlla yu bëri ci ak jàmm te def ko ni ñu ko digale màggal bu wóor ci ñaan bu xam ni ak ñaan si yow nga ni bu ñu waa tàmbali ko ñu daa weeru semaine bi benn fan ba nga mën nga kenn ko ci tàmbali boobu bis ba ñëw rek ndax dañoo xam ne laa wax ne nañ ko gàttandu dalal ko gunge ko gàttandu ji muy bis ba ko dëkkoon dalal ji muy bis ba ci boppam gunge ko mooy ba ca topp yëpp daanaka sant ci réew gàmm la ko daa wax nag ak ci ak bis boobu loolu mu fan bi lu nekk rek daana ci sant noonu bisu gàmm ak bis boobu nag mooy bisu bopp mi nga xam ne mooy nan ko defee noonu nii dafa ñaan ko tàmbalee ci bis bii rek teroo njàngu alxuraan lu mën ci njàngu alxuraan daañu seen tur yàlla liggéey sa naa di ko joxal addiya mu ci wax ñu doon suñu addiya bopp mu jox ko ci njàngu alxuraan dañ ko tàmbalee bis boobu bis bu ñëw rek ba wañ nekk ci màggal bi ñu sant bu baax a baax sant yàlla sama borom baax a baax ay fekk cant yoo xam ne sant naa ko diñ ko seede sama moroom jaam yi ñaan yàlla ak li ñu ko jox na njëriñu bis bi asalaamaaleykum wa rahmatulah